Bismillahirrahmanirrahim boka yimal sen harit sen sope awagasama mane ka yen fi tay kerinde zambu tay la wedinam mangi ni toga jekeram fi depuis suba ñu ngi ci kër gi fi endu bi fi tamé def nañ fi touti endu ci kër gi fi légui fum nekk ni ñu ngi paréyas pour dem kër yi ami sey fofu lañ do dem endu ji ni fum nekk ni légui hariti ak andi jamay ñoo dajé fi ñepp contane lañ dal depuis suba ñu ngi fi ñu ngi ambiance hadi konté togana ndewo ndewo bu neessa léka nañ be sour fum nekk ni nak mangi ni toga Mr Cissé ki moy jekeram nak ki moy Lamine Cissé Lamine naka nga gisé sen programme bi tay ak me paré lan motax ngén bëgga def lifin bi wedding bi no first of all mom contane na ci torop ci né ñi buma ñëwé sa man dama surprise sa waaw ak ñaarël bi moy wedding bi lutax ñu ko def lolu ñun dañ ko décider rek pour sun diganté bi ñu def wedding bo xamné xejna amon la time bo xamné defuñ ko won waye légui ñu ngi am opportunity pour def ko so motax ñu décider né mën nañ ko def once and for all so contane ci torop nak paré man mom dama ci contane torop because ma ngi gis nit ñi expectuma won né ni la mo démé waye fu nekk ni sa mënuma wax naka la contane na ci torop yena baax lolo tax ñu né nit ki sa bes la because nit ki ñi ñi suñ xewlé sa jabadu de tok ku xewlé fi sa jabar def de ñu uyu so bes sa mom tamé su joté fokk nit ñi uyu ko té mom nit ku baax la jabar bu baax nga am wa ki nak haritam la mu ngi tuda Bouba mu ngi joggé be Angleterre affaire Lamine ak ndeysam bu motax mu ñew fi tay ci sey bi yow tamé naka nga gisé programme bi tay ak sa diganté Lamine tamé lan moy sen harito bu sori be nga joge be Angleterre ñoo be fi waaw comme noko waxe rek man Lamine suma harit bu baax la waaw be lolu tax nak you know mané ko be lolu tax na bu wax ma mu wax ma programme bi anyway programme bi dama surprise party la si man because ma lima expect on way a house party or you know a small party but lima fe ko mom open a loho definitely te dama si content trop te lima fi gis mom you know sedal na ma sama hol you know definitely lima fi gis mom andan dorin day you know den ko jafale bu baakha baakha you know te ene awma lene lu may wax ludul contante rek definitely fum nek ni waxtan lañ ak Mr Cissé moy jekeram Lamine Cissé ak haritam bu joge be Angleterre ñew be fi because of programme bi legi fum nek ni set bi la ñoo waxal tuti ni rek because fum nek ni time amut ñu ngi wara dem keri ami sey comme luma lañ ko waxe rek ku bëgga gis yef da ngeen top ñu keri ami sey fum nek ni nak harama ñoo wal leen suma set bi nak fum gene fu noy la gene nak madame Cissé tay mo wax la jigen li koy gëna bëgg togal yakal ak mom ni ko I love you comme nu mo len ko waxe rek ki moy suma set bu ñaawut bi ki moy ndey sambu nak ak jikeram Lamine Cissé tay sen bes la ñu ne bes sa bes ku nekk ak besam bu ko hebal besam nak gis ngeen fum gene nak ken du mom gis ngeen solo bi gis ngeen lum sol rafet na torop ndey tonal waaw wa gis ngeen suma set bu ñaawut bi te dama tuti aha gis ngeen waaw acha tonal waaw exactly waaw gis ngeen ko nak ki moy suma set bu ñaawut bi gis ngeen ko fum gene ki rek ci yongoma ken du mom mo jekeram legi nak fum nekkani time amut comme numa len ko waxe rek tek len sen baram rek ci kanam ñu ngi ñëwaat be ci kanam Lamine ak Aissatou mi depuis bañ nekké xalé la du légui dé yalla nak jaar daf koy def té fo nga rombako bala ngay dem fi natou bi jeex na nak way bi yoon ñu ngi len di ñaanal ñu tok be beji wante suki wante be jaaw be ci kanam nak yalla dina def waxaguma dé be ci kanam wa légui fu nekk ni na gaay ñu ngi dem nak fu nekk ni be ci kanam kéri amité la ñoo dem ni gis ngeen waye sét bi mom ci kaw waccangut boka yi man la wat sen harit awaga sama comme numa len ko waxe won keri ndey sambu lañ ne kon depuis suba legui fum nek ni joge nañ keri ndey sambu ñu ngi ni fi ñew nañ keri ami sey nga xamne magam la lepam la ci birimen fi keri koku lañ ñew ni legui fum nek ni fofu la ñoo endu ci
andi jamay harit yi gan yeb ñu ngi ni fi keri ami sey legi fu nekk ni set bi mom legi la aksi ni legi bu yagut ni so du yaga rek ma won len ak gaayam yi naka la ñoo duggé ci biir neeg bi ngeen may ma tuuti rek ma ñoo won len set bi nu mo duggé ci biir neeg bi fu ñëwé endu ci ni ci ami sey wa gis ngeen legi fu nekk ni set baangi ni mu ngi dugga ci mo magam ci kum ñew endu ci diko wax ami sey te fofu lay ñew ngeen may ma tuuti ma waxa ami sey lu waral endu bi tamé am ki moy ami sey ci ki lay ñew ki magam la lepam la birimen fi mom moko ne mu ñew fi pour endu kiram mu teral ko so legi ñew nañ ami sey daga nga gisé bessi ndey sambu ba ak lan mo waral endu bi alter ñew ci bess bi mo tax mako mag nak waye dama ne ko lepp luñ fi wara wax rek santana ko ko inshallah mo wax a diga ngeen lolu mu ne mom jël na kaddu bi jox ko raka muy aida sey joge be angalter ñew be fi legi duma def dara nak waxa aida sey laaj ko lan mo war bess bi tay aida sey waxa ñun jakarlo ñun face à face ki nak muy aida sey joge be angalter ñew be fi because of hew bi du yomba de adesse naka nga gisee programme ndey sambu bi tay ak lan moy endu bi keri ami sey tay luko waral wa assalamu alaykum ni commencé ci bismillahir rahmanir rahim ni ñaan yalla ñu yagale ci alhamdullahi rabbil alamin di sante yalla di del wa di santat yalla endu tay bi lima ci ami wax su fekke ne faté wu ma yeb digante man ndey touré xejna yalla mo dey bolé nit ndeysan bu bari na fi mboka bari na fi harit bari na fi analo way lima wax rek gis bu ga yalla ko def ci nit ki man ndey touré daf ma yagade wax affaire ndeysan ami sey tam di same thing munu nako yobu fu bari bunti keer yi bari nañ ñiko wara welcome bari nañ way bu amé xolam am helatam ne ndey touré ami sey so xam nga lolu yalla munu ci dara yalla moko sak nak yalla mundu ci dara parce que yalla daf ko def ba pare domi adama ta munu ci dara so duñ am dara lu ñu wax lu dit nan ndey jere jeuf rek fum nekkani nak kon fi la ñoo li fi ñu ngi dugga ci biir jekali waxtaan bi ci biir because taxaway bi metti nak kay la ñu dugga ci biir ñu dem jekali waxtaan bi fofu seet bi nak mu ngi ni mu ngi dugga ci ak raki ami seydi aida sey joge be angalter ñew fekk ci mbagam ak mbolo yu topa ndey sambu haritami gis ngeen ko ah ambiance bi mom du doy duga ci len kay len set ba nge ñew kay len bismillahir rahmanir rahim dega ngeen lolu ah mu ngok gis ngeen endu bi nu mer ha hey bambi hey ambiance ba ngeen dor ci nak fu mu nekk ni seet bi exi na nit ñi exi nañ gan yaa ngi ni tok joge fu sori bay seen soxla ñew ah man de hana konta konta na torop hey rek bété keri ami sey lañ nekk ni ci teranga fu ñew pour bu teranga ndey sambu legi fofu lañ nekk ni fu mu nekk ni nak fu dama lañ bëgg won bagage yi ami sey defar pour teranga ndey sambu ak ganam ni Some why you put so for eggs and no leg in Yanda. Funny, Ah, dañ ko dé. Ko paré rek.
bu mak sax ku ñoo wax Jidia Diaw moko design bi moy ñetteeli sansa bi nak te sansa bu geen rek nga fone benen be da xamorom bi xamna ne fi nga jëlé yelo dara dessufa ki design mom dafa design ba pare nga na waaw dress bi tassimans bu ba mi waaw ñi ngi taxaw ci biti rafet na torop li dara feyiko comme numa len ko waxe rek ba te keri amissé lañ nekani ci indou bi ah li dara feyiko gis ngeen suma sister fu ngeene set bi lay sambu lay jogal taxaw ñi gaay gis ah hadi konté nga na yere bi fu mu joggé yere ma ngi joggé ci fino oyé Dija Sénégal bi ñu né ñepp gisoon ko ci mou décoré té mou de tobaské xalé bi di ci def lu rafet gis ngeen ko rafet na torop design rek lay def nak waaw képp ko bëgg nak yu melni ci mom ngay jokantel
Ah, man de contane na torop ñew bi refet na ñew bi refet na te jappana ko yeega ngeen lolu mu ne jipir la def ak sateñ lolu la jël jaxase yef yi dal design nako gis ngeen solo bu mom refet na torop salam aleikum mbolo mi ñu ngi leen di nuy di leen sante di leen gëreem yeen ñepp ci bis bi ndax ñun dañu joggé ba ko la ñew mam mi nek sama ñëkke nek sama lepp ñu def déplacement ak dérangement joggé ba ko la ñew ndax bisu nday bi ñukoy waaj ay wéri wéri wér ba bis bi ñew tay nek bis bu rafet su ñun bis bu ñu contane bis bo xamanteni tay bisu banex la ñun ñepp dañu bayyi suñu liggéey yi ñew ndax nday man gewel la waye gewel bu toy la waye il faut tay ma wax ndax nday mi kat man ma koy dogu gis waye dama deg ci mom ay bax bax yo xamanteni ni mom ma sha Allah te man bama ñewé yit bama ko xolé rek la xam ni mom ban genre nit la nit ku tey la nit ku dal la vraiment yalla nako yalla lafal ciat seyem bi yalla dunda dundu ba gis ay setam yalla jubole ko jekeeram bayiko jekeeram ñu dunda ñom ñaar santa sans ordonnance yalla defal ko jamm defal ko sutura mbolo mi tam ñu fi fekk ñom ñep ku nekk yalla defal la jamm defal la sutura ñun ñep ñu bok lañu ñew nak ci ay teranga ñuy indi tay wa legi nak dañu bëgg ñep ngeen xol seen bëtt xep bi seen bëtt nak xol teranga yi ñuy indi jere jeen jëf waaw teranga gi nak Hady Konté moko indi yere seet bi ci bopam mom ñu ngi koy indi fokk ñu boole ko ci wax ji buñ ko gisu dinañ ko wax waye ngoon su ko ndey solo ñepp dinañ ko gis moko indi ndey ci digante buñ ko buggé seen bugante ñom ñaar taranga nak ken du tuti ken du ko xébal ken li nga def ni bari na joggé dekk ba dekk ñew ngir bugga ndey motax nga def ko momi tamine bugga buum bugga ci yow be sincère ci be ñepp mën ko serndé motax nga ñew Hady ñi la bugga bari na dé waye ñi la dé ékati bari wut waaw té gis nañ ko ci yow tamine tay depuis talata nga ñew man mi ma fa warona taxaw di raxa sa kabalé waye da nga ñew def ko wacce sa bop ba ci souf fi ñeppay dem di outil liggéey di fayé ko xaaliss bu set wéj waye ku ci nekk so gisé nga mëna bayyi sa jëkkeur bayyi sa doomi ñew tok lu mut 1 week diko jappalé mom mo la ko won kon mu ngi lay sante di la gërem ñun tam contane niñ torop ci li nga def ni contane nañ ba fi contane am ndey Hady nak mo la indi li ben yegenaay mi ngi ni liñ bindé ci yegenaay ba tax ma jëne yegenaay bu ko yegenaay bi rek life is better when you are laughing ah yéna wo gis ni bi nak dé wan na la dé bi nak ko xaa ba sa ko xaa bu mu soj moy tibi rek moy tangalu kay tibi watakuka nday nak bi dé ci def limon waw ak ginger ñu ko ci déssé ak lepp waw bu toyé rek xam nga fi liggéey bi dafa metti wa li nak fer la moy né bu mu furwasé dé pas ah bi dé mom samedi mom bu mu furwasé mom dé ko talal ba mu tali waw bi de mom boy defar kek la aji moy kuxun eh way samba ndaw waw bi de mom nan lañ ci def ak soukere ak lan tay bi nak bis bokoy def nak ñu invité mak mam dañ lay ñew dessert bi ah ki de togal la santa ci fou ni de boy lakka moy dugal loxoy re bi dafa silwi sa do lakka ni da nga koy def aji jëlal ben bi ah ah deglu len na xam nga bi nak bo gisee mu indi ko waaw nday ma sha Allah dafa jongama waaw waaw te bugul loxoy lak waaw dañu bëgg bokay def nak nang ko tak ndax yow ma sha Allah dara waru la tak ma sha Allah taw bu wul ko ben ci rido yi ben rido ngi de bi de baxna pour été bi waaw oyef toll la def ma sha Allah janta bi du gawu du dugg ah li de moy darab I love you ah bi darab mom 100% bambola la da ngay teudal yarul passé bi mom non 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 bi coton 100% la coton 100% ma sha Allah hadi dina la ni ah yi lañ ko fi di goor ni lañ gën dede gën na dem leen wa li be wa kay dem leen dem leen dem bi xale
ah ajabu ah bi mo bi mo moy tay nga de vitamine damit ah eta seta kol tangon na fi sita sita kol sep de na seta seta kol tangon na fi sita sita kol sep de na fi ma ñu ne bo bo tu da xana ni jay bi bi nga def suma tour bi nak bi ma bi pale ci leni bi da moy siri bi ka bi siri la bi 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 moy bi moy dose bi ngay takka di seug di pale seug di seul bi la bu koy sol day indi xalé yi vacances colonne waaw colonne xalé yi nak day indi colonne vacances waaw bin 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 del bin bin ak say goro bin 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 del bin bin ak say ñeke wali lan la ni defal ñu ko ma ay ay aji tay ñoo nopi li bu mako lire xale Laïda, bi moy doro so jindi. Wa yow li la mi de bu gisse ba du tidier fo le dang ko buga indi guerre. Ande yi worut na gor ñi dañu kar jaaral mom ñu tey ci soldat. Wa bi balati la nak wa xadi yi yel la ni li moy mondi ko lay rido ah bi moy pelal pelo la bi moy pelal bi bi sedana di ah la min ci sedé bu la tay nga dé yaagi manako li yeb tay nga dé la la ilaha illallah Rapak jama. Rapak jama. Li mom lepp ci yow la. Ya bax nak ci yow la. Ni amad yenen. Mam defal na. Sa pour sa coton. Waaw, li tam darab la. Ma sha Allah. Ci ndey. Waaw, xam nga tara nga mom. Ben darab ci mbay. Ñaari darab ci ndey. I love you. Beka churay baangi e budu budu am yiri baangi yi sarbeti waay waaw ñu jott yi wa xadi kañ nga may wolu sax xadi la gi tam nak ñu neew jott la li dafa rafetti nice na mom bi bali guddi bi la bali guddi bi ha ben na aji ben ci bali guddi bi te bakun end rek la ko sol nak sax bu bali tidi bi la bu xalé colonne la yi ñoo ko la ri ko ri waaji raagu raagu ri ko ri waaji ñaar ri ko ri gu ñetta ñetta ñett ri ko ri gu de mom ñent ci mo ñoo do ñeneen ya ñent ri ko ri gu man yelo bi sa def man do wax yow juur Wow. Ala do ci li mi mo ci yaangi no. Te mom ko dañ daf ko jappa wang bi dafa ne ko ko. Wow. Ni mo ñetta. Yelo bi nice na. Gis na ci day te sa ragu ko.
bi mom xana mom moy fayu kay bi mo tudda keseng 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 yaangi ah ko keseng keseng yaangi ah ben sini bro wa li yeb ci nak ji de ni la xadi def na tam nakam ma sha Allah dara ko bogu turay la mingi ni nakku ji dela bi xamé nakku bi bu dubai bi la ah ser ba de waw adi jere jeuf yalla nga to ba diko feyante ndey ci taraga bu maga mag buga yega koy fey ndey xadi neena dula setan nga fi ñaaw dala bëgg ya yor feeling bu ya sa feeling dalay teral adi dula setan nga fi ñaaw dala bëgg ya yor feeling bu ya sa feeling dalay teral adi dula setan nga fi ñaaw dala bëgg ya yor feeling bu ya sa feeling dalay teral e way taju len li dekel ah ñu ko yëkati dekel len li ah adi dula setan nga fi ñaaw dala bëgg ya yor feeling bu ya sa feeling dalay teral eh ko anda xadi na nga jog nak may ma man nga la jog len nak may geewal bi nak waw jog len waw jog len nak may geewal bi nak ku anda xadi nak nga jog nak waw ku ko xadi jaral jogal jog len yengu ku anda xadi jogal yengu xadi la setan nga fi ñaaw dala bëgg ya yor feeling am mu yor sa feeling dalay teral ah li neex na ris na waye li mu don ni waye li ris na ah ñi anda xadi layla ñi anda xadi waye tay li ah li ris na ñaw ay waye waye soppi xadi nak ah ay waye waye li ris na ah soppi xadi ah dik len soppi xadi na ah waye li gëna neex li ris na neex na ris na ah waye tam li ëpp na ris na ami ami li ris na ah wa deug na waye ya def ni li ris na ris na ama yox la won nga ko place na bari te won nga ko ne dañ la gërem rek mo la sofu waaw te ya te digal man ma ko ci da ngay jëj ci ah ok wa dinañ demo sista sama maye ni wul wax dara mbokay mam ñun ñoo nekk ñu ngi ni fi betay keri Amine Sey lañ nekk ni hadi konté mo ñew ak walisam pour teral ndey sambu pour lum ko isil ci teranga hadi konté mu ngi joggé be Sweden ñew depuis Tuesday mu ngi fi walis bo leena gis ni nak hadi konté mo isi walis bi ak roba bu mu sol ni ok roba set bu mo sol gudi bobu tamé hadi konté moko ko isil ah hadi konté man dé mom dega contane na ci yow torop nga joggé deka be deka bay sa njaboti yep ñew depuis Tuesday yaangi birimen fi yaangi demandé up and down fu neka so nekkon kenen mun nga tok be LD mba Friday nga haara ma ñew way defuloko te yahulo ci dara nga taxawal ko place yi mag yaangi up and down ak mom di dem fu neka hadi konté hadi man mom dega contane na ci yow torop nak teranga nak du tuti waaw teranga du tuti way lo def ni hadi ah yalla ya ndey ngeen feyante ko be sen domi tamit diko feyante ci sobe yalla waaw so hadi ñu ko gërem diko santa teranga bu mu isil ndey sambu ni because ndey sambu dafa tié hadi comme magam hadi tié ko comme rakam ñom isil ko teranga bi tuti because time amul ñu ngi wara pay jabaré ki ak sama ma ko tek ay wax ay sama ko ya ci bi lay ni ya da ngeen boté ya da ngeen boté ah walis bo leena gis ni hadi konté moko isil ndey sambu
mu ne teranga ndeysambu waye legi fum nek ni duñ ko meuna ebi wat because time waaw wa ma nge ñew waaw moko isil ki ndeysambu mu ne ak heb hadi konté moko ko jox legi da ngeen fekk ñu tej buga tej wolis bi so mané hara si lifin jek ak taranga rek ma won la li bi be pare dress bu mo sol si goudi bobu tamé hadi konté moko isi waaw moko isi waaw waaw dede bul lifin fofu sax a be pare 50 euro bi waaw aida sey moko tek si wolisi hadi konté bi 50 euro bi gis ngeen ko ki moy aida sey ki mo joge angalter waaw mo jël mo tek 50 euro bi si wolisi hadi konté bi 50 euro bi moko si tek fofu so mun ngeen na tej wolis bi legi ñew interview ami because time amut ni mo wara dem li waaw am chat holi ayam ay awa buru keram ay ki na ki moy amise fi la deka birimen fi suñ mak la suñ ñep la legi am ndesambu si mom la ñew endu si a endu bi mom amise car machallah endu bi neex na torop leka yi bari nay ni ñi ñew nañ leka nañ be leka yi dess legi yow dama la bugal laaj lan mo waral endu bi ak lan sa digal lan mo nek sa digante ndeysambu be endu bi wara am li waral endu bi dama taxu ci birimen am fi ngeen defan hara mati bima fi amé ngenté deglu len man ci suma bopal lañ doon ngenté wa ndeysambu oma laaj ma loy def way feeka bobu mam man daw ak fatsi se jël nañ yépp waaw yalla def suma dom ñew am jëkkar am dom day sambu oyat ma ne ma ami loy def mané ko nangami carton gi ganar mu ne ma jox ma nangam yépp ma ko def suma dom ama dom mu ne ma dama surprise man surprise bi buma ko gisé dama tiit rimel yépp gis nañ ko ndey touré ñew ne ma ah ya ndey sambu dañ ko taka mané ko duñu gëna goré bu ñoo lebi sax dinañ ko teral parce que amu fi yaay amu fi mak ya ma gëna yaatu waal suma kër lum hat hat man tam dina ko won ne ko jaama jim ñu won ak taranga gi ñu won mënuñ ko ko fey waal li ci mun dal dinañ ko ko won be ñepp xamne waaw daf ñu jaapa parce que ku bu ko sa dom rek bu gëna la lolo waral ma on suma nit ñi indi ko suma kër suma rakatam taranga bobu mu gis mu tejj biti nga bayyi salonam suba sa dafa ñibi parce que londi dafa liggey rek pour rek ne ma ndey lim leen defal man duma mëna tedda angalter te duma ñew waaw suma xarit yi ñoom mama ndaw gis nga leen suma xale yaangi group stress free yeb may seen yaay ñepp uyu si nañ ma waaw ma contane be bugga de parce que taranga ñoom tam mang leena ñaanal ku ci am bes li ma mun fi yalla na fe ko ma uppa ko ma jappa la de ko jappa bi nekk suma digante suma dom ñu yalla yokako parce que ndey keena neeku fi xale duñ ko romba ñepp ci mom la ñoo letousé yeg bi ñu yeg gis na ko xale bu fa dugga ya dama ka fa ñoom comme seen morom ñu respect ma am ma nekk fi nak luñ fi mëna am té ma fi féka luma ci mun dal dina len ci jappalé ko ci seen yaay ne ko fi yalla na jaama yé ko ci dikante amin ya rabbi yalla musal ñu ci seytane yalla musal ñu ci noni nga xamné ñun ñepp nit lañ té adina bi dafa jéx degal japp li rek lañ doomi adama mëna defal do morom degal waaw ñu am nahar am bané rek diko boka amin ya rabbi waaw légui nak joxna suma rakatam mu wax mom la yoni won sa wa awa wax lo nam na fo nga wax fo nga wax fo nga wax fo nga wax ah légui mom dega ngeen ami sey mo joge wax ni si ku ñew si endu si kiram magi ndey sambu légui ami sey wax na yépp def na yépp mu ne kaadu bi mu ko délo si rakam légui fu mu nekk ni duma def dara rek jaakarlo rakam tuda aida sey joge be angalter waxna mag bi be pare tuda ami sey legi mom dafa jël cadeau bi delo ko si rakam tuda aida sey joge be angalter ñew fi because of programme bi legi duma def dara rek bayle na aida sey mom mu jekali cadeau bi aida sey anyway starto nañ ko hejna dañ ko jekali rek parce que si fona amatuma dara luma ci tek ami wax ne yep taranga mom taranga ko fe ndey amuñ dara luñ ko walu di ko ñaanal yalla man na dama dega wa emotion bul joy na wa man non la mel ñom xamna man kasset bu tek dama ko de ya bul joy moto sama wa dudé sori bul joy degal ndey dafa bax dorop ndey dafa bax duma de bëgg sori man dama de ya kasset all the time su programme amé duma de bëgg wax ñom xamnañ lolu sax
ami daf ma yaga di jital ma gëna tuti ci famille ba way lu xew amina ayda lu xew amina ayda lu xew amina ayda demal ma gëna tuti ci famille suñu famille ak nim dajje ma ci gëna tuti ma ami seyna du fi depuis gambie la way ami lu nekk daf ma day tarangal daf ma jital nit ñi dañ day fax sama ma mak ami te ami moma mak yalla ma tim xam nako ami fi ma tek yalla mi ma fa tek yalla bu ko fa yalla teggi lay wax te yalla bu gis dara lum tit yalla gis dara yalla bu gis dara lum ragal ami ño bokandey ak bay depuis day won nak ami man dama de call diko waxal comme yayam la way daf ma di degal ci lu bari nak so gisse ma am di gots ba tej suma boutique ma ngi am ay customer te ñaata nit ñoma fi call halis la mënu na ko ne duma ñow man barki demb rek la fi joge ci gamo bi ndey touré def ma ni morom lo wax rek duma waxtante duma wa dara ay dala ma wax jox ma respect comme ni ma yayam joxe respect ci lu nekkale ñew dego man waaw duñ def dara te duñ ma ci bol ndey touré xamna ne dama sona waye def ma ne ngir yalla bi mo xew té dégal ndey sambu man dama gis fi lu bari isi ay haritam yu bari mané ko ndey numa mën ti def ndey moma fayal ticket bima ñew té yaguma fay joggé ngir ndey sambu ndey amna fi mboka amna fi ay harit amna fi ay annono waye ku tejj bunti kërëm tejj fu nekk na ci yow la aw wa dégal neex yalla nak dessalu la dara liñ la defal dila ñaanal rek sa sey bi dal yena ci yalla def jaama yalla bu gis dara lu ci xejem waaw na yeb saf sukur na yeb saf xorom hejna nak du nekk du mëna nekk nak waye dal yalla mi xam yalna ya yalna ko yalla def sa digante ndey tam jamo ba fa nek yalna continue bu gis dara loy tir bu gis dara loy ragal te taranga bi fa nek yalna ñu yalla musa ci seytane yalla musa ñu ci pexeb non musa ñu ci mbagn gudutu soppe wax yi bari na ciow yi bari na yalna ñu ko yalla sanu ñun ñep waaw defal defal ko kepp julit ndey yalna la yalla la fal chat waaw ya bax gu bari sax mom wax diga neex yalla chat la waaw ya bax gu bari chat la baye na la yalla yalla me am fay yenn la yalla fay si barke salatul fatiha li nga buga sa xol bi ya ko xam yenn la ko yalla defal wa nga commencer si bismillahir rahmanir rahim yalla nga agale si alhamdulillahi rabbil alamin bul fi way def dal nga tibe ko sa xol yenn la ko yalla delo si barke salatul fatiha ah dega ngeen lolu am ayda sey mo joge wax ni legi legi fum nekani ah mom tamé wax na yeb waaw waaw waxna yeb dega ngeen ayda sey lum wax ah bax mom baxa ko fey waaw dega ndey sambu amut morom ndey sambu ko am xew fi ndey sambu dina juk ndey sambu ko am programme ndey sambu dina juk nga wax ko waxuloko suko dege dina takandigam juk so mom besam su joté ñun tammi amuñ dara lu li lañ am pour fey ko ah waye comme luko ayda waxe rek yanala yalla fey sa xol.